bismillahi rahmaani rahim bi mooy maqaamu fukkeel ak juróom ñu ngi wax fardiya ki miraas la ate miraas axbara soloona alxaaris ibnu hamaam xaala mu ne aratu fogoon naa foog mooy wee nelawuma di lii rek zaata laylatin benn guddi xaalikatal jilbaab bu ñuul jàllabi lëndëm lay tegtale hamiyata rabaabi bu yor ay tund wax se la doon taw wala araxa sabbin même pas wee foogu soppe boo xam ne turi dañ koo dàq anel baa bi te bunt ba wa mu ne ñu natt ko bi saddal ahbaab yi ci dumóoyu ay soppeem sax mënta foge nii kooku du nelaw as ndaw sum bëggoon dem di ko labal papay ndaw si dàq ko jànni ko mu dem bëgg di ay xaritam def intervention comme dem nga dumóoyu ko man loolu dugguma ci kooku keroog du nelaw waaye sama ñàkk nelaw yi moo raw yooyu falam tasal deñul al afkaaru samay xalaat yéxiñ na di yëngal xami samay problème xalaati guddi day jeex ay problème way jël ñuy wëndeel fil wasaawi si ci xalaat yu toogal wax mi sama defe lu ne ma yaakaar ne loolu la xataata manaytu ba mujj na sax dama mébét li madadi ma aanaytu ngir lan lakkuk li may jànkonteel nii dafa metti ma mébétoon an urzaq ñu wërsëgal ma samiran benn aji gommalaan mooy ku ñëw wee ak man minus fadlaayi nag ci ñu baax ñi laa bëgg li yu xasar ngir na gàttal toola laylati sama yàggaayu guddi gi a layla i gu yàgg gi fa man xadat jotu la jeex mun yeti sama mébét wala axmatu jotuma gëmmal moxlati sama peru bët ñu koy wax nagu bët xata xaraa lu dul ni fëgg na albaabu buntu ba xaarion benn aji fëgg loxo mi nga amee sawtun kàddu xaasiyon bu suufee fa qultu ma wax fii nafsi ci sama xel ma ne laale mun na am xarsa tamanni njëmbetu sama mébét xat asmara moo meññi walay lal xazi man na am guddi chance gi xat axmar moo am weer ba leer xam ne waxin la fa naatuma daal di bër jóg ilii jëm ci ko doon fëgg aaj laana fekk maa ngi yàkkamti waxultu ma ni waaw ma ni taarixu kan mooy kii fëgg al ana heure bii fa qaala mu ne ma xariban doxandéem la boo xam ni ajan na xool muur na ko allaylu guddi gi wa xas yu daal koy dugg assaylu yol mi tawte na wa yebtaxe muy sàkku al iwaa fuñ ko fat rek laa xayru de leneen laa xayru sàkku leneen wa iza asar bu njël jotee xadda mu teelal asayratu kem day dem de xaal xaaris nee na waaye falamaat dalla ba nga xameen tegtale ne suxaaho ceeñeeram moo tegtale ala sam si jantam waxin le wa nam ma daal di siiwal xonwaanoho adressé leetaram moo siiwal bi sirri tërsi la nekk ci biir leetar ba kayit ba alimtu laa xamee ne ana mu saamarata kooku nee na wee ak moom xoon mun koom la xewal la koom la de wa mu saxarto dégg nga foog ak moom ñu waxtaan ci xam-xam nooy mun xewal le fa fataxtu ma daal di ubbi albaabu buntu ba bi ibtisaaman ànd ak mooñ waxultu ma ne leen udxulaha bi salaam dugg leen fii seen kër dugg leen ci jàmm fa daxal daal dugg sax sun waajoo xam ne xat xanaa lunkal ne a dëhru jamono saadatuhoo xeejam waxin la léegi ma commencé dugg mag de balal waaye daal di tooyal alqadru taw bi burdatahu mbubam kon dafa tawte fa xayyaamu nuyoo bi lisaanin ci làmmiñ ajmin bu ñëw comme jaasi fa bayaanin ak fasaha asmin bu neex sama sakar tof mu sant ala talbiyati sawtihi ci wuyu giñ wuyu kàddoom waxtu sar mu daal di baalu aq nag min toroxi ci fëgg gi mu fëgg fi xayri waqtihi ci lu dul heure fëgg guddi na fa daanaytuho ma jegeel ko bil misbaahi lamp bi al muntaqid bi doon tàkk wata amaltuho ma settantal gan gi te amula muntaxadin comme settantalu lu ñuy diinget yow mi diinget dangaa bëgg gis ayib moo tax nga settantal bu baax fa alfaytoo ma fekk ne moom la kante say xanaa suñu sëriñ bi la aba zeydin la bi laa rey bin sikk sàkk amu ci moom la wala raj mi xaybin tàndale amu ci moom la fa ahlaltuhu ma wàcc ko
maxal la man comme wàcci waayu koo xam ne asfari ni dama texeel moo tax ma gañe bi xusba tali bi gën jaa sori càkkuteef ke gëmiwuma ko kii wa naxali na koo xam dama toxal min wax del kore bi jële ma ci jam-jamu njàqare ilaa rawxi tar bi yóbbu ma ci noflaayu kontaante waxin la sama axasu tof moo daal di commencé yes ko di jàmbat al ayna coona wa axastu man ma continuer fii kayfa wa ayna nanga def gëj naa la gis fa qaala mu ne ma ab li nii riixi wan na loo ma sama lor mooy may ma sama jàmm may ma fu ma yekk sama nag faqat at aba nii dama sonal tariixi sama yoon fa zanan dafa ma jorti ni moom mustabtinan dafa biiroo li saaxa bi xiif mutakasimi aji tayal li hada sabab ngir sabab bi parce que boo xiifee doo sawar a waxtaan de fa ahdartuhu ma daal koy indil maa yoxdaru li nga xam ne moom la ñuy indil li dayfil faaji gan gu bette nga xam ne préparé woon naag dafay tàngal rek indi fii lay li daaji ci guddi gu lëndam fan xabada mu ngëbu tée boppam inqibaadal muhtasim comme ngëbu ko am kersa nangu la lekk wa arada mu dumooy ñambi iraadal basim kum dumooy waaju fër buñ ko indilee ñam yaakaar na xalaatul lekkaat fa sutuma ñaaw zanan njort bi imtinaa ci lànk ngim lànk ne du lekk sama kër wa axfas ne daal di may merloo xoolu tibaa yi soppi kuy jikkoom yi ki dafa am jikko de xataa kittu xawtuuti sax oxlisu la ma ñàngalal ko fil kalaami ci wax jee doonte sax mooma mag wa al saxoo xama daal koy fett xawtuuti bi xomatal malaami ci fettu ya daa nga waxin la fata bayin mu daal di leerlu min la ma xaati naasiri ci gend kuy sama xool mu seetlu maa xaamar li nga xam nëbbu na ko xaatiri sama xalaat xam ne am na lu ma naqari fa qaal ma ne ma yaa da'i fasiqati yow mi nga xam ne dangaa nekk ko xam ne confiance am dafa feebal lool néew doole bi ahlil miqati ci ñi nga xam ne ñoo ko sopp àddina nga bàyyi amma axtartahu li ngay xalaat loo baalaka sa xel mi wastami déglul ilay déglu ma la aba lak yow sax amoo fulla waxinu arab la fa qultu ma ne waaw haati indi rek ya aqtu rahat yow borom job la ngi xamoon naa ko ba yàgg fa qaal mu ne ma i'lam na nga xam ne ani naka man bitu dama fanaan albaarixate biig xalifa iflaasin di ko taqoo ñàkk yoruma dërëm wan najee waswaasin may ku ñu dayaaleel ci ay xalaat yu toogu lu ne ma xalaat ko lu ma teg ñàkk gi fala ma xada ba nga xamee ne faj ne alay lu guddi gi nax ba xoo aajoom bët set na la bëgg a wax de bët set na wa xawar daal di nëbbu asubuhu suba gi suubu ay jumam biddiw yi kenn gisatu leen xadatu laa xëye waxtal israaq jamono fenku jant ba ila baadil aswaax dem ci benn ci marché yi mutasadimi aji tante sens li saydin ngir rab woo xam ni yes na dafa gaar jóge côté càmmoñ kooku waxin la gis nga rab bi rabu bu demee ci àll bi benn ñi rab ne buxeet jóge ci côté ndeyjoor ñàkk nañ rab booba du ko jëm mukk waaye bu ne buxeet jóge ci côté càmmoñam kooku la ñuy wax dégg nga nee na saani kooku da nga koy am de bu ci kàttanu yàlla dégg nga loolu laa doon tante sens waxin la aw xorin wala gor soo xam ne yes ma dana tabe bu ko def mu may ma dara fa laxas ma daal di seetlu bi haa ca marché ba ma gis fa tamran tàndarma joo xam ni xat xasana rafet na tasfihu niñ ko rangale saam ko wa asana waaye rafetal na ili jëm ci tàndarma ji masifu ko doon rënk xam naa da ko gaas ma nga rafet xonq ci rafet ba dee fa jama tàndarma ji dafa boole ala taxqiq ci réussite de safa raxiq sellu dégg nga nee na dégg nga sàngar bu ñuy wax sax dégg nga bu ñuy wax raxiq zi bu ñuy wax raxiq na mu selle noonu la couleur tàndarma mel wa qunoo al aqiq ak xonqaay peri peme noonu couleur boobu la am wa qubaalatuhu nekk ci kanamu saami tàndarma jooju lébu on nekku xar nekk dañ koy ratt di ko jaay de ak a neex te am vitamine léeg-léeg mbot doo ko wóolu jox mbote bi mën na ko namp biiram daw waaye dañ koy jaay dafa neex moom nekk mooy première soow bi ñu njëkk ratt ci xar xat barsa moo feeñ kal ibrisi comme wurus al asfar bu jaune couleur boobu la amee wan jëlaa mu daal di feeñ fii lawnil mu zafar am couleur zafaran kooku parfum zafaran la day rafet foofu moom nekk ma yusi ma ngay tagg ala taahi ka ko doon togg bi lisaani te naahi ci làmmiñu fa tagg yam wuy sawi bu muy orienté ra'ya mustarihi xalaatu ki ko bëgg a jënd ne ko kay jënd ma neex naa de wala naqadu doonte waa ji day fay
xabatal xal bi dogitu xol fii donte daggiti xolam tuddi joxe fay sax jar na ko fa asara ni daal di may jar ramas daal di may ramas as sëhwatu appétit pour bëgg a lekk nekk bi ba astaani ci ay buumam wa aslam ni ma daal di may jébbal al aimatu buun mooy yàkkamtee lekk ila sultaaniha ca buuru nekk ba kooku waxin le teyitu ko fa baqitu ma daal di toog nag affaire di gën a gëlëm nag min dabin mbët mi nga xam ne bu génnee fori sax bu wañee ko doo xam paxam wa azhala ma gën a jaaxle min sabin aji sopp joojee ñu dàqoon laa wujda aw ma benn moyen man koom-koom yoosilu ni bu ma mën a jotale ilaa naylil muraad jëm ci am sama bëgg-bëgg mooy jënd nekk mi ak tàndarma bi parce que yoruma xaalis wala zatil isdiraadi ak bànneexu wann arab da koy wax de olof ne diw moo bëgg wann kii arab da koy wax ndeysaan bànneexu wann wala xadama amu benn ndëggu nag yu taawi ani bu ma nangoo topp al zahab pour dem mu bëggee dem sama ndëgg mooy lànk bëgguta dem ay fi nekk mi de maa xorqatil iltihaabi ànd ak lak da nga tàngoor lakk-lakk bi parce que boo xiifee si biir day tàng lakin waaye xadaani jiital na ma alxaramu buun moo ko xam mooy dama mar attaaya dama mar nangam loolu mooy buun man daal mar naa lekk nekk bi wa sawratuhoo danga ak ñaaw kaam ñoo ma jiital wa saxab ak xiif bi wa fawarat ak puuritam dafa tàng ala an taja léegi ma ni kon léegi naa dëgmal ku la ardit bépp suuf rek wa axtan amay doyloo minal wardi ci root bi bardin xot-xot tuut ndox mu des ci mbalka moo ko amee sax baax na ñàkk laay bañ waxin le naa dem wëri feneen falam asal ma continuer sahabata zalika nahaar niiru bëccëg boobee audule di yoor dal wi sama baag ilal anhaar ci dex yi waaye waxu moom sama baag laa tarjo indiwul waxuma ndox biletin tooy sax indiwu ko bu xasee léeg-léeg bu xasee dëgër de wala tëj lu bu ñoddiwul naq aqulatin ne nga nàndalu benn mar man daal awuma dara daal ci bëccëg bi yàlla an saxat ba jeng asam si jant bi lel xuro bi da waaja so wa dafa daal di doy di anaf si sama jëmmu mi ne loxo bi ngir cooni soo ba léegi maa ngi wër faratuma daal di gont nag ne damay ñibbi bi kabidin waaye maa ngi ànd ak res xarra buy aji lakk day teg tele rek xiif ba tey wan sanetuma dellu o xaddi mu di jiital rijalan tànk wa axiru ma yéexe oxra beneen sawar maa ñibbi de ma ñibbi xam naa xiif bu may fekkaat ci kër ga moom day metti lool wa bay na ma ana ba nga xamee ne man asa maa ngi dox ba yàgg ba àqu duma toog wa ëhubu may toog di jeexu ba yàgg ba arku duma jóg waaxu di forcé is noonu rek xaabali ni jàkkaarloog man seyxun benn paa boo xam ni yëtta ëwux ma ngay naqarlu ëhëta saklaani comme naqarlu ku yaradal muy dooma moo dee waaye naxu ñaari bëti paa bi te moo laan ña ngay sotti ay ronxooñ man kay fa maa saaxale ni soxlaala tuma maa ànd fii la nga xam ne nekkoon naa ca min daa isi bi ci jàngoro til mooy xiif til mooy jàngoroom wal xawaa ak xiif bi almusi bi bay aji royloo xiif moom jaaxalaati de doo xamante lay def waaye nag loolu occupé lu ma an taxaati mu daaxalati ba jéem ma duggante paa bii parce que jooye mi jaaxal na ma wa tamit ak xemeem fii mu xaatalati jéem a naxante ak moom def samay feem daal xañ na mu jur dara fa qultul xama ne ko yaa xaasa yow góor gi ina li bukka ik sa jooy yi am na siran secret de wara a taxarruxika nekk ni sa ginnaaw naqaru xol bi la saran aw musiba aw ay lan wala naqari fa adli'ni kaay nga waxal ma ala burahaika sa naqar wa taxis ni ta nga jàppe ma min nasahaika ma bokk ci ñëlee laaye biir fa innaka naka yow sa tajidu mu naam nga fekk mi nii fi man tibban médecin asien bala mën a fajal sa feebar aw awnan wala infirmier mu waasien buy dimbale docteur ca faj ba fa qaala mu ne ma wallahi giñ naa ni maata awuhi sama naqarlu nekkul min ay sin di dund boo xam ni faata dama rëcc amu lu ma lekk du lool de wala min dëhër nekkul jamono boo xam ni iftaata dafa jëlgati ma am ay nattu du lool de bal li fi nekk li may jooy leen xiraadal ilmi jeex gi xam-xam jeex wa dorosi ak rab gi xam-xam rab moomu metti wa ufooli aqmaari ak suuxu weeri xam-xam wa sumosi ak jantam hey kon xam-xam tumuranke na fa qultu ma ne ko wa ayu haadisatin ana benn xew-xew najaban moo feeñ wa qadiyatin ana ban problème
istajamat moo jaxasoo lëmu jaaxal ñëpp ba kenn mënu ko atte lan la kenn mënu ko lijjanti xëtee xëjat làkk ba mu yëngal la al asufa njàqare gi ala faq di man tax ngay fàttaliku ñi nga xam ne ci ñàkk ñi nga xam ne salafa wéy nañ kon ñoo dem ñoo yoroon xam-xam fa abrasa mu génn ruqaat benn kayit min ko mi ci poosam wa aqsa mu giñ bi abihi giñ na ci baayam wa abihi giñ ci yaayam moom góor gi laqad anzalaha wàcce na kayit bi a'lamil madarisi ci directeur école yi ñeen dañu yor seen diplôme wanaa leen kayit bi de waaye ñoom fa mam taaso xameewuñ sax anil a'lami dawaris ay mandarga yu rab ak yu rab xamewuñ ko wastantaxalaha neen mu daal mu nee na mu laaj ko axbaarul mahabir fóoree daara yi ñoom ba ma demee ñoom fa xarsu dañoo muuma wala xarsa sukkaanil maxaabir même ñu dëkk bàmmeel sax muuma wuñ noonu fa xultu ma ne ko arini xawan ma kayit gi fa laali mun na am man wax ni ma jariñe fi haa ci kayit gi fa xaal mu ne ma yow de ma ab atu soriloo fil maraam ci càkkuteef yow de sa affaire compliqué wul fa roba ram it bar na jam min xëy raami fekk jógewul ci jamkat de ña mën a jam ñëpp rate moom mu jam mu dal mu naa ne de sama naawale neexa topp mu daal ma jox kayit ba fa isan rek ndeke maktubun fi lañ ci bind ndeke dafa masala fiq la miraas mu ne ayyuhal alim yow borom xam-xam bi alfaqi bu dégg fiq bi alisi yow mi nga xam ne faaxa raw na dégg nga kawe na mooy raw na zakaan ci côté xel mu ñaw nga xam ne fama lahu amul min sabihin kuñ koy nuraleel aftina kay dimbali ñu ubbee ñu fi qadiyatin benn problème ate boo xam ne xaade jeng na an ha xamu ko ku lo xaadi bépp procureur dem naa xum ñoom ñu ne xamuñu ko te ñu ngay ate wa xaar daal ciy gëlëm ku la faqeen bépp boroom xam-xamu fiq xamuñu ko mooy rajulen benn waay la maatu mu daal di faatu an aqin bàyyi mbokkam boo xam ne muslimin julit la de xorin as gor la de naqi da nga taqin ko ragal yàlla la min abihi ñu bokk ndey wa ummihi bokk bàyyi fekk nag wala hoo amoon na moom waa ji zawjatun jabar laxaa nga xam ne jabar ji ci boppam amoon na ayu xale xibur yow fóori bi déglu ma de nee na jabar ji amoon na aqun xaalis mbokkam piir bilaa tam wii li ma lay wax ni ay nax amu ci ba waa ji faato faxawa daal di jël moom ndaw si fardaha ciram mooy sumun bi waxaasa daal di laq aqoxa fareero ndaw si gor xanaa gora la maata baqaale des bil irsi ca ndono ma doona aqi ñu bàyyi fareero waa ji fas fi naa kay saafara ñu gaaw bi jiwaabi ci tont amma saal naa ci leen day laaj foofu li may wax nii du ay cax de nasun yaxu miiraas la de yaxu miiraas bu wér laa xol fa boo xam ne wóote nekkul amul benn wóote yoo jëtu fii buñ cay fekk waaw lii daal laay laaj xaala nee na Abu Zayd mooy nettali nee na fala ma xarat ba ma liiree siraha woyam yi wala moxtu ma daal di jëli siraha secret masala bi xultu la ma ne ko yow de saxata rot si nga alal xabir bi xacci ko xam yow de da noon tukki xattata dal nga inde ibni bajjati ha ci doomu ndigam ay waa ku doon tukki dem ci ab dëkk fekk fa sa doom mu am situation am nga foo dal kontaanal am nga ko lu firil masala bi de illa anni nag attention sans problème mooy muttarimul asay nee na man koy lakk ay baljet la mbugu biir yi intestin grêle yi le gros intestin yépp xiif fii ne maa ngi bëgg a dee damaa xiif muttarul ko ñu looro loola illa asay pour reer fii ne reer rek la soxlu ma leneen bala maa tal dara léegi nii la fa akrim teralal maswa sama saxukaay jox ma reer la bëgg a wax sama istami topp nga déglu fat waaye sama ubbee mu jeex ma leeralal masala bi fa qaala ma ne ma yow day la xan an softa maanu nga lool fi istiraat ci sart bi nga sart wata jaafayta sori nga ani istiraati ëppal wa de fa sir kon nag doxal may ànd ak man ila mar bi ñu dem sama kër liis fara pour nga gañe maa tab tixi te la ngay sàkku lekk ba suur nga bëgg nañ dem watan xali bi bu ko defee nga ñibbi kama yan bi comme ni muy yellee xaala Abu Zaydin mooy nettali nee na fa saxabtu ma ànd ak waaje ila zaraax ñu dem këram kama xakama laaw comme ne ko yàlla attee fa adda xali ni mu dugal ma baytan ci néeg boo xam ne axar ña moo gën a xat
mina taawuti waxande bu awhana mu gën a doy di min baytil ankabut néegu jargoñ foofu la dëkk de illa annahu teewul nag moom ndeysaan waa ji jabara remplacé na diqa rabihi xatu këram ga bi tawsiati zarihi ci yaatu xolam waa ji yaatu la ndeysaan fa xakk mu ne mu jox ma sañ-sañ fil xiraa ci berndeel mu ne ma li ngay reere yaa koy tànn am nga ci sañ-sañ tànn loo bëgg rek waaye nag woo mataayi bi ma ànd ak yi dagan ci yi nga xam ne istra dañ koy jëndal gande mi ngi jàngale fii de man gan ci li ko neex wax bu yàqu la man gan ci la ko neex waaw bu daganul nag nee na am nga sañ-sañ wax lan laa lay berndeele mais nay lu dagan ci yi nga xam ne moom la ñuy jëndal gan bu araamee du ma ko jënd foo xultu ma ne ko man urid damaa bëgg man li ma bëgg mooy izhar bin laa bëgg la gën a rafet ci kañu war la ci gën a rafet ña ko war la ci gën a rafet ala asha markobin tey li gën a neex ca kañu war loolu laa soxla ka gën a rafet la gën a rafet ca kañu war tey li gën a neex ca kañu war man daal loolu laa bëgg wa anfaa saahibin des na bëgg naa nga xam ne li nga xam ne moo gën a li ëpp njariñ ca kamu àndal mooy àndandoo bi gën a am njariñ laa bëgg anfaa saahibin àndandoo bi gën a am njariñ ba par nag nekk maa adari masobin te muy ki gën a mën a lor kamu àndal loolu daal laa bëgg nga jëndal ma ko nee na fa afkar waa ji xalaat saatan tawilat ndiir bu yàgg su ma xaal topp mu ne ma yow dafa mel ni laalla dafa mel ni yow tax ni yaa ngi namu binta nuxaylatin tàndarma meññetu tàndarma maa liba is soxaylat ànd ak nekku mboote fa xultu ma nag iyahuma exact ñoom ñaar anetu laa jublu wala ajlima ngir ñoom ñaar tax anetu laa sonne nii waa ji xel mi rëy na de waaye mënti tontu masala bi moom kii doon wër di laaj mais kii am na pourtant am na xel de xoolal tàndarma maa bëgg nga xool tàndarma gi mais ñi nga taxaw xool ko la ca gën a rafet te la tàndarma ga yanu mooy meññeent ma ba pare mooy la gën a neex ci kañu war ba fa daggee xob tóor lekk ko du neex meññeent ma rek nga lekk mu neex mooy la ci gën a neex waa ji jëli na ko ba pare bu dee nekk bi nee na àndandoo bi ëpp njariñ ba pare nekk ki gën a mën a lor ko muy àndal nekku xar mu bu juree nekk meew ma ngi ci njëkk a rat dafa am vitamine bu ko mbott bi nampee ba suur mën na am dootul xiibat mu ko ci dundam te ba pare buñ ko ratul yaay ji weeni day sakk mën naa dee kon la ëpp njariñ mooy àndandoo bi ëpp njariñ mooy nekk ma ba pare mooy ki gën a mën a lor ka ma àndal rek waa ji jël na nekku xar la ko xar muy door jur nekk boobu noonu lay def man ko moom laa nam fa naxari mu daal di lu bëri jóg na si di ko sawar ndeysaan su ma rabada topp mu daal di gooraat toogaat mu waa ji de mustasidan mu mer lan lay mer waxaal mu ne ma yàlla na nga xam ne aslahaka allah maa ngi lay ñaanal nag yàlla na la yàlla yewenal waaye ana sirqa dëggu nabahatun daraja la de personnalité la de wal kasba fen aahatun défaut la falaa yaxmil la nag bu mu la yóbbee mukk al jiu xiif ali si xiif mi nga xam ne hoo moom xiif shi'aarul anbiyaa yi mooy turki yonent yi mooy seen njiit laay wa xilyatul awliyaa yi mooy takkaayu wàll yi ci xiif la ñuy rafetee ay waay xiif boobu bu mu la yóbbee ala antal xaq ba ngay bokk bi man maana ci ñuy fen naan mën naa tontu masal bi te mënoo ko bu mu la yóbbee watata xalax ngay jikko woo bil xuluqi lisi jikko boo xam ni yu jaani ba da koy tere al imaan ngëm yàlla parce que faqat te yow mën naa xiif alxuratu gors jigéen de wala taakul te du lekk bi sat yi ci ñaari weenam xiif mu ko du ko yóbbu mu naan damay wër di nàmpalaate pour ñu fay ma
wata ba muy lank addanite njaaloo walaw turrat doonte sax dañ koo loroloo ileha ci moom obligé pour mu def ko ndeysaan pour xettali bakkanam du tax mu def ko de so ma ini topp nag man lastu lakk bis zamoni duma sa patron de bu lay pay ay reer de bul maali fraude wala ox di duma dumóoyu ala safxati max boon ci njaayam ko ñu nax nga naan grawul man duma def loolu de waxa ana maa ngi nii xad anzartuka avertise naa la xabla an yentahik avant muy xotteeku ak sutura bi wayen aqd avant muy fasu alwitr noono fi ma bayna na sunu diggante kon nag falaa tulxi bul sàggane te dabbural inzaar yi seetantal avertissement bi nanga ko bàyyi xel wa hazar moytul minal mukazabati fen hazari attention waa ci àlalam du demee noonu de Abu Zayd nee na fa qultu lahu maa ne ko xoolal wala si giñ naa ko ci buur bi nga xam ne xarama moo araamal akala riba lekk riba wa axala mu daganal akala riba lekk nekk maa fuutu man waxuma bi zorin ay foo wala dalaytu ko tegtalu ma la bi xuróor na ay war de dëgg laa la wax wa sa taxbur da nga xam sax xaqiqatal amri dëgg mbir mi wa tax moo da nga sant bas la libe yi ci joxe gi nga joxe nekki mi wa tamari ak tàndarma ji sa xol dina sedd fa xas mu door a kontaan ak ndeysaan xasaasatal mas doxi comme kontaan ku ñu dëggal boo waxe ñu dëggale na ngay kontaane wanta la xamu dem moo xis naan ma ngi aji mooy aji waaxu ila sooxi jëm ci marché ba fa ma kaana bi asra yàggul dara bi an aqbala ma seen ko muy ñëw bi ximaa mi nga ànd ak tàndarma ji ak nekk ba yedd la xuma ngay dukkat waji xoo kanamam gi yekk la xuma ngay gaññi ne taa bi ngir coona marché ba sori ba mu ñëwee waddaxahu mu daal leen di wàcc la di sama kanam waddaxal moom tànni ale comme wàcce ku may nattu de comme nee da ngaa xiif xam lu mu jëng damba tàndarma la jënd ba mu fees ak ñaari xànd yi nekk dama comme nga dangaa bëgg a lekk rek bismillah wa qaal mu ne ma idrib dóoral ak jay sa armo kaw bi bañ yi bil jay si ci armo suuf bi ayo waxin la nga defee tax da nga cëroo bi lazzatil ay si ci bànneexu dund Abu Zayd nee na fa xasar ma daal di wog an saidi nahimi xasa bu ko foqale sama loxo yu mbumi laa bañ mu yàqal ma ko wog ba ci mbagg yi waxamatu may ñaag xamulata fi la comme ñaagu ñay al muntahim buy aji lump waxi moom waa ji yàlla xas ni mi ngi may gendee ko di ma xool di ma rog kama yàlla xasu comme ni mu gendee ko alxaniqu waaju mer ni may lekk ñaaw na ëppal na waaye wadu muy ngéeju minel xëy si ngir mer de law axtanux yàlla naa fot may lekk rek xata isa xal xam du ba mu lump an na wax ni ñaari façon yi wa xaadartuhuma ma bàyyi leen asar muy watit baax da ay ni ci ginnaaw jëmm ku ñëw daal dina xam ne ndab bi dàmb bi defoon na tàndarma xand yi defoon na nekk waaye dara desoo lépp laa lekk léegi nag booba axarut laa noppee ne pat xayrat ngir jaaxle ci lan laa jaaxle fii islaalil bayaati ci jege ko fanaan léegi tëdd jot ba fikrat ak xalaat fii jawaabi abyaati ci tontu bayit yi tontu masala bi fa ma la bis ne suuta rek an xaam mu ne bërët jóg wax dara mu daal di indi addawaata daa wal aqlaam ak i xalima wa qaala mu ne ma xad am la te feesal nga jiraaba sa koll bi fa am li digteel aljawaaba tontu wa illaa bu dul loola fa te hëye na nga préparé in nakalte boo ñeññee li ixtiraabi ma akalte fay mboolem la nga lekk danga ma koy fay fa xutuloo ma ko maa indi ma nekk fi man ilaa taxiixulul dëgg li may wax lépp dëgg la faktu bindal jawaaba tontu wa billahi tawfiq yàlla mooy dëppale xul na nga wax li man yulxisu kiy caxe almasaila masala miras ne ko ini nag man kaasifun trouvé naa sirraha secret masala bi alisi bi nga xam tux fi yaa ngi koy nëbbu inal mayte néew waaju dee ji alisi ki nga xam ne xaddama jiital na asar u sharia aqa irsi fareeru jabaram ala ibn abi ci doomu baayam rajulun benn waay la zawaju boo xam dafa may ibn xoo doomam bu góor bi xamaatin lu xoo ab goroom
ànd daaw ci d'accord dagan na kay gis nga na nga takk doomu jiitle nit ki ni mën a takk doomu jiitle papaam noonu la mën a takk yaayu jiitle jabaru papaam dara nekku ci bàyyi mën a takk doom ñëw takk yaay ji bàyyi mën nañ takk yaay doom ñëw takk doom ci wala xaru fii njombe amu ci dagan na léegi soo maat topp dee ibnu hoo doom ji waxada ali xat fekk jot naa ëmb min hu ci moom fa jaan mu indi moom ndaw sa bi ibnu doom bu góor boo xam ne yesur day kontaan loo zawi ay moromam foofu moom ibnu doomu doomam la sëtam la bi xayri mira in werante amu ci waa aqwa irsti fareeru jabaram la bilaa tan wi amul ay naxaate de wabnul ibni sët bu góor asarih piir jóge ci doom ju góor àddina moo gën a jege ilal jadi maam wa awla moo gën a yey bi irsi ci ndono min aqi ci frère am ban frère fa li zali moo tax xiina maata ba mu faatoo uji bu ñu war li zawjati ca ndaw sa sumnu turas sumuna ndono ba huitième bi tas saw fii boo xam dana ko matal léegi wax waa daal di làq nag ibnihi doomu mooy sët bi alsi bi nga xam ne xoo moom fil asli ca cosaan aquha frère ndaw sa la ba ndaw men umi xañu bokk ndey baaxi mu jël la des wata xalaa daal di weet al aqu frère ba asaxir bi nga xam ñoo bokk ndey ak bàyyi men irsi ca ndono ba ñu ne ko yow bokkoo waxul naa ñu ne ko yàq fi ko doy na la antab kii nga jooy ko aywa xaaka jàppal mi nii ci man fut yaa ubbee aliti boo xam ne yaxta sia dana ko roy kulu xaadin bépp xaadi yàq di buy at bu kulu faqin bépp borom xam-xama fiq fii mi ngi jàngale damir ak naat mooy yi gën a danger ci naxwu fan ngay delloo damir bi ku moom naat bi foo ko delloo ay boo ko xamul léegi xam nga nan la mel damir la de am na damir bu dellu ñaari gaay yu bokk ndey ak baay la kenn ki amoon na jabar ba am doom bu góor yàlla def jabaram faatu mujj takk beneen soxna mais paa bi mujj na faatu ginnaaw bi mu takkee soxna kim takk nag mais kim bokkal ndey ak baay moom mi ngi dund ba léegi maam la mais ki mu takk nii fekk doom ju góor mën na am jabar ne ko papa man damaa bëgg soxna waaye mu ne ko doom ji mu ne ko papa man jéeg bu ndaw laa bëgg parce que xale yi dañoo bëri ay problème mu ne ko ah sama soxna si ma takk te xaleel dama guddi moo tax ma takk ko xaleel mais yaayam jéeg bu ndaw la te sëy rek la bëgg te dagan na kaay may la ko mu ne ko nangu naa mu may ko mu am ci doom bu góor problème baa ngi nii de am na damir bu dellu ca maam ja ka bokk ak papaam ndey ak baay maam jooju am na damir bu dellu ca papaam jiyee nga xam ni moo ko takkaloon jabar ba faatu am na damir bu dellu ca xale bu góor bii mujj faatu am na damir bu dellu ca jabar waaja nga xam ne moom yaayam la xale bu góor bu takk am na damir bu dellu ca doom jee nga xam ne sët la tey mooy doon damir yooyu nag boo xamul foo leen di delloo rek musiba am ci gàttal ma tënkal la ko dafa am gaa yi doon dox bu yàgg ñu gis benn tabax bu kawe ñu ne waaye yéen immeuble bi kawe na benn waaye man athlétisme laay def de gis ngeen bâtiment bi li muy kawe ñu ne ko waaw ku yëkkati 20 000 francs jox ma dinaa sumi samay daal tëb ko ku ma jox 20 000 francs dinaa sumi samay daal tëb ko gis ngeen immeuble nu mu kawee ñu ne ko waaw ku ma jox 20 000 francs ci yéen dinaa sumi samay daal tëb ko benn waaye génn 20 000 francs jox ko mu sumi daal yi tëb daal yi waaw coole na kor ñu dem ci yoon commissaire ba laaj leen lan la nga wax mu ne ko lii laa wax dama ne ko immeuble bi ni mu kawee ku ma jox 20 000 francs dinaa sumi samay daal tëb ko mu ne ko yow lu tax yow mu ne moom damir bi pronom bi nga dellu ci immeuble bi mu ne xanaa yaa ko ci delloo moom ci daal yi la ko delloo ay ak damir foo delloo damir sa problème la bala ngaa jël damir xool bu baax fa nga koy delloo arab du tudd damir mukk te delloo ko fuñ tuddoon wa awdu mutmarin arab day wax ni jël damir delloo ko ci loo xam ne dafa mujj ci daraja mujj ci yax fa nga ko placé
kooku arab da koy tere ok waaw du mutmarin bi ma qad uxira lafsan warut batan xabixun xusira jël damir delloo ko ci luñ tuddul woon dafa ñaaw arab da koy tere moo tax damir arab dal ma ko tudd day seet fu mu ko delloo pare yow ma ko ci delloo nag boo ko delloo fu mu dëgg sa problème la moo tax gars yi xamuñ masala bi voilà moo tax waa jël damir bi delloo ko ci immeuble ba bëgg waa ji tëb ko waa ji daal la ko delloo tëb daal di commissaire nag jël sama 20 francs nga dem yow kay demal nga muñ lu tax nga di ko delloo ci immeuble bi naan waxuma woon loolu ay kon affaire na la demee dégg nga léegi tontu na leer na ne xaala xaaris na fala abu zeyd mooy nettali de nen fala ma asbat ba ma saxale al jawaaba tontu bi wastasbatu ma daal di dégg nga leerlu mu légaliser tontu bi ba nga xam ne valable na mi ni ci ma asbaabu njub mu ne ma noonu la xaali li mu ne ma aywa la ko say mbokk wala la yàggu gi demal ñibbi fa samirtu wogal asaylu sa mbicc wa baadar te nga njëkkalante ak asaylu yoon mi nga xuus nga ñibbi fa xultu ba ne ko inni nag man bi daar xurbatin man doxandeem la maa ngi ci kër tumuranke wa fi iwaa i nekk na ci ba ma fatee sa kër afdalu xurbatin jaamu yàlla bi gën a baax la siema rawatina waxat ax dafa mi ngi ni sëmbërtal ñul kukk junnu salaami laa fu lëndam wa saba yaa ngi déggal muy sabal raruux dënnu fil xamaam ci xiindi fa xaal ma ne ma man daal sama yoon nekk ci loolu oxra tumurankeel aafaka laaw yàlla na la yàlla defal jàmm nag ilaa xay sa siita foo xam fu la neex nga jëm wala tan ma waaye bul xemmem fi anta bi da ngay fanaan sama kër foqul nu ma nag wala ma zaaka pourquoi maa xol bi zarak ànd ak sa yaataayu xol bi sa xol bi nu yaatoo yow xaal mu ne li andi parce que man ama antu mamal na mooy bàyyi naas mu xool ba doyal an nasara sama xool laa bàyyi mu xool ba doyal fi iltiqaam ci lump yi li nga lump maa xadar li fi teewoon ay waay ñaari xandi nekk ak damba tàndarma nga lekk ko xataa lam tuqi desuloo ci dara waa ji bëggoon na ci ndeysaan ak njabootam walam tasar bàyyi woo ci dara fa raaytu ko ma gis ni yow laa tansur doo xool fii maslahatika lu baax ci yow sa intérêt lu baax ci yow xooloo ko wala turaay jéemoo sàmmonteeg xiw sa sihatika wattu sa wér-gu-yaram wa man am ànd giñ naa ne ko mammal fii ma am ànd ci li nga mammal li nga lekk nii wata battal mu duy kollam maata battal comme ni nga ko duyee lam yàkkat yaqlusu ba moytuwul kooku du mucc min ka sëti ci fër mut na fin bu ko yooyloo aw xëydit na wala biir buy daw mut li fan bu ko alak fa daani billahi kafafal bàyyi maag yàlla doy na ma bu ma wettale demal nga ñibbi waxruj génnal ani jóge sama kër maa dumti fekk sax naa mu aafandi ko ñu jàmmal fa wala si maa ngi lay giñal ci boor ba nga xam ne yux yi mooy rey yux yi mooy dundal wa yumitu mooy rey buur ba nga xam ne mooy dundal mooy rey maa laka amuloo indi fi man mabitun fanaanukaay abu zeyd nen falama sama bu ma déggee aliyatuha ngiñam yi muy xaafaru rey moom comme que bokk na ci rek wa balootu ma test baliyatu musibaam me xarat laa génn gaaw comme ma ngi neen day ay rey ma daal di gaaw génn men bayti yi ci këram bir raxmi force wata zawudil xamme an yóbbalu njàqare te joo di ni dotti sama kaw asmaaw asamaan si taw bi wa tax bitu bii dima tëñëx-tëñëxiloo asalma u lëndëm gi watan baxu nii dima baw alkilaabu xaj yi wata tax xaasahu bii dima sànnante al abwaabu bunt yi ku ma dem rek fëgg si bunt nga bu wax ma génn xataa saxani ba màng ma jiital ma ëllëg jëm ci yow lot ful xadaay ñeewante ndogali yàlla fa sukra maa ngi sant li yeddi yi loxo xeew loxo ndogali albayda yi nga xam ne ñoo weex baax fa qultu lahu ma ni ko ahbib bi liqaa'ika taajub la man de am naa cofeel lool ci daje gi ma daje yow almurtaahi bi nga xam ne yàllaa ko dogal illaa xal bi cofeel bi ci sama xol almurtaahi sama xol bi nga xam dañ ko kontaan loo sama ax topp ma commencé nag yëftu ndi xeetale fii xikaayaati ci ay nettilam loolu na la xam muy sumatu mooy jàqase mu di xikaatihi ay nettali yoo xam ne ñuy reeloo bi mub ki yaatihi ak yoo xam ne ñuy jooyloo ila an atasa ba tissooli an fa sabaahi bakkanu suba waatu fa daal di woote daa'il falahi aji woote salaatu aji woote noddu bañu salaatu fa te mu daal di préparé li ijabati daa'i ngir wuy ji aji noddu ji lisaan foog man de fekk bu julli jote mu julli ji su ma ati fa topp mu daal di occasionné wu ila wa daa'i pour tàgguwaale ma xanaa lu bugg jaar noonu ñibbi fa oxtu ma gàllankoor ko man xaaris ani in bi asina ko bu dee loolu doo fi jóge
waxultu ma ne ko addiyaafatu gane salaasati ñetti fan la fa naasada mu daal di may saraxu ne bàyyi ma rek ma dem waa xaraju ba yàgg bu ñàngal ba suma amato mu jublu al maxaraju buntu ba force day dem wa ansada mu daal di woy is araju ba mu jàddi wuti jàkka je maa ngi ci topp nag pour bëgg rek mu wañ dégg nga mu ne ma laa tasur man tuhibbu fi kulli shahrin xayra yamin wala tasur alayhi laa tasur bul ziyaareeti man tuhibbu koo xam ne da nga koo bëgg fi kulli shahrin ci bépp weer xayru yamin lu dul benn bés wala tasur alayhi bu ci doole de bu ne gane ñetti fan la kenn du la may lépp nga jël lépp ñëw rek na faax ñu di la teral ñetti fan rek bis bu ni ñu rey xar est-ce que am na ko gane ñetti fan la même buñ la ko waxee du la may lépp nga jël lépp benn fan doy na donte gane ñetti fan moo dagan nag ñetti fan dagan na waaye moom mi lay ganel amul droit di la génnee amul droit di la siis amul droit ñàkk laa teral mais yow yaa war a am xel waaw fatila ul hilaali nee na feeñu weeru korite xam nga weeru korite mu ëpp bayre ci weer yi de nee na fi sëri ci weer wi yow mun benn bés dong la su ma laa tansur topp dootu ko xool al yoonu bët yi xam nga weeru korite dañoo am 29 jours weer wi feeñ ñëpp génn weer wi feeñ ne weer wi feeñ suba la korite ñëpp kontaan ndeysaan weer wi ne man nii la ma gaa yi bëggi ay waay man am naa succès de voilà d'accord ñu fa bët set ñu dem julli ji joxe suñu muurum koor xal yi ñaan newenal ba ngoon timis yoon mu naan day génnaat kenn du ko xool kenn du ko xoromal sax yow gani noonu la de tara la dama nga ñibbi xaal xarsan xamam nee naa fa wa dextu ma tàggu ko bi xal biñ ci xol boo xam ne daamel xure bi aji nacc ay góom la naqar bëgg woon mu dem walitu ma ngeeju law an na laylati bu fekkoon ne sama guddi gi bati atu suba lu yeex suba la ma xamoon ne bët setee ma ñàkk ko ma sañoon guddi gi yàgg